Salam suma gay dal len ak jam ci sen passionné di foot ñong len di ñaan ngeen abonné pour ñuko defagul aimer len partager len et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ngeen bañ manquer ben ci suñu vidéo yi di ñew dañ koy commencer ak suñu gaynde bobu di Kalidou Koulibaly ku ne xamna ni dirigeant wu Napoli defalon nañ ko ben proposition pour mu prolonger contrat am fofu ci Napoli mais d'après information yi ñu am Kalidou Koulibaly dafa bañ parce que wa Napoli dañu bëgg mu wañi salaire am manam xat ko ci digi bi 6 millions d'euros la doon fayeku ñom nak dañu bëgg wañi salaire am def ko 3 millions d'euros ñom nak xamna pa lañ def Kalidou Koulibaly jour bo xamni 30 ans rek la amagun nga bëgg wañi salaire am ba 3 millions d'euros alors que club yu mag yu bari ñong koy xëccio ñom ño gëna tayni Koulibaly lu mu bëgg tok Napoli du leen nangul lool même bu ko nangoon sax ay famem duñ ko ci bayyi bu ñu sétlo temps yele ci ginnaw Koulibaly amalon na ben interview mom nak mu ngi ci doon wax ka ni bu joggé Napoli du dem ci benen club bo xamni mu ngi ci Serie A doon na wax aussi jouer Barça bokku na ci ay rêvam Koulibaly nak d'après information yu ñu am dafa bëgg découvrir benen championnat té pour lolu priorité moy mu dem fofu ci FC Barcelone dirigeant Napoli nak comme ni ma len ko waxe sank rek ñom jox nañ ko bon de sortie mais selon média bi di Esport nenañu financièrement Barça mënuñu recruter Kalidou Koulibaly mais nena joueur sénégalais bobu di Koulibaly pré-saison bi xamna club italien bi la koy passé manam Napoli buñ démé ba mi-juillet bu Barça deful dara manam bu Barça deful effort pour recruter Kalidou Koulibaly bobu nak do am joie mën na ni mën na xol yenen offre avant qu'il soit trop tard gay ci Mauricio Pochettino lañuy ñëwaat ak yeen mom nak d'après information yi ñuy jëlé ci RMC Sport dirigeant wu Paris xamal nañ ko ni du mëna continuer aventure am fofu ci Paris Saint-Germain manam yëgal nañ ko ni dañuy taggo ak mom kon bala yag mën na am ñu officialiser sen entraîneur bu bes bi nga xamanteni mo koy outu fofu ci Paris Saint-Germain gay sélection bi di Bulgarie mom nak dafa warona dajé ak Georgie dimanche bi ñu gis ni bis bi ñu duggon dafa def soction bi ba sen ben joueur dañ ko yob pour defal ko ben opération d'urgence à cause d'un trauma crânien mais nenañ à part kok joueur dess meun nañ ni dara dalu len d'après information yi ñu am ñom sen milieu de terrain bobu opération bi def nako ci jamm gaay c'était ça l'information way len di like way len di partager abonné len bu fekké defago len ma ngi xaar sen réaction ci commentaire yi aussi ja ngeen jëf